réew maa ngi kon ne curux de gars yi bëgg leen ziar leen jox leen seen wàccuwaay xëri pro la sëtub Kocc Barma ba man na kanja man na maafe moom sëtub Kocc ba ci wasaayiran gars yi ak wa baati man ku corrigé yaa xam point amul virgule gars yi réew maa ngi continuer talax-laxi di rakkam-rakkami di curuxi ci faire pele Madiambal Diagne yëy na yàbbi ci li nga xam ni mooy déclaration ba Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye defoon yëy na ca yàbbi dinaa ci ñëw Omar Sow laay foon naa ko dama ciy ñëwaat mook Baye Madiambal Omar Sow am na lu mu yëy yàbbi ci Mimi Touré waaye naa ci dikk kon nag gars yi dañuy résumer actualité bi ndax Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu sell ma nee na Ousmane Sonko ko waajalal sa bopp nga dem def déclaration de politique générale foofu ca assemblée nationale. ma ne ko ci ndax waa APR yi mën a noyyi sax ndax ñu mën a noyyi bu ñu jógee ci loolu Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga continuer nommé 81 personnes yu ees yoo xam ne ay poste yu ñooñ président Macky Sall yoroon. ku ci mel ni professeur Bamba Diagne Ngouda Mboup ex Ousmane Diagne. ci gàttal rek Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngay wéy di mise en jour réew mi ci faire pele dama ne El Malick Ndiaye borom leelu jamaa ba dem na waxtaan ak maanaam waa transport nee na leen transport bi ñun ñoo ko mën a suppar ñi joyantiwaat ko ba mu mel ni mu bëgg ni mu bëgg ndax waa Sénégal mën cee jariñu ba tey El Malick Ndiaye moom borom leelu jamaa ba nee na 17 fu ñuy mën a defee visite technique daan ko am yu expert maanaam les passations de la visite technique wax dëgg yàlla dañ koo bëgg a décentraliser ci sama dégg-dégg ak sama gis-gis ci région yeeg gox yeeg ruq-ruqaan yi au lieu da ngay passer visite technique far force Dakar wala far force Thiès wax dëgg yàlla dañoo bëgg yëf yi gën a yaa loolu wax dëgg yàlla baax na Bassirou Diomaye Diakhar Faye wëlbatiku ni connexion beeg appel téléphonique wala communication dañ ko wàññi lool ba sénégalais yi yëpp réew mi dina neex de dina curux ci faire pele barke yow man xuloo jël basar jusqu'à présent Bassirou Diomaye Diakhar Faye est en train de faire la mise en jour de ce pays ku corrigé yaa xam waaye nag Pape Sidi tawub démb bi waaw tawub démb bi nag indi na ay gàllankoor ci gox yu mel ne Kaffrine Touba ak yenn diwaan ci Dakar doy na waar lépp Macky Sall la lépp Baye Ali Sène laa lay wax ni fukki at ak ñaar la fi def ba tey réew maa ngi inondé lépp Baye Macky lu Macky Sall saafarul woon nag ci fukki at ak ñaar wax dëgg yàlla mënuñu koo saafara ci ñetti weer ku corriger sa bopp waaye Pape Sidi Fall ndax yëg nga ne APR ma ngay tas. Amadou Ba boo sàgganut moom moo nar a indi mbiiloo mbaaloo gi gën a mag jamono ji ci APR. yal na bàyyi Iblis xeeb dolli ma ne ko ci yal na bàyyi Iblis xeeb dolli. musiba naarul lay Pape Sidi. Tamba musiba naaru laay benn policier la fa benn camion dër mu génn àdduna yàlla na ko yàlla yërëm juma mu barakatu tey yàlla doy na waar donc gars yi léegi dañuy ñëw ci wax dëgg yàlla maanaam ñaar ñi nga xam ni ñoom man li ñu bëgg ci réew mi laa xamul parce que nag dama koy jiite ci Madiambal Diagne jàmbu na démb point bi ma koy tonton parce que point yi li mu wax bari na moom day wax rek waaye man li point bi ma intéressé te soxal ma mooy maanaam ni ma ko déggee daal man pour man kii nitu fitna la day yee fitna waaw day yee fitna xëy na nag wax dëgg yàlla gouvernement bii nag wax dëgg yàlla maanaam amuñu fu ñu ko jaar maanaam zéro faute léegi Madiambal Diagne dañuy ñëw tuuti rek ci maanaam émission bi mu def ci télé dof ya xam nga dof moom dof rek lay invité mais lam fa yëy yàbbi fa man de neexuma te du kàddu yoo xam ni maanaam nit war na ko yëkkati ci réew moo xam ni jàmm da leen a sonal kon dañuy dem déglu ji Baye Madiambal Diagne jàmbati na gars yi nan ko teewlu ndax Madiambal Diagne nee na Bassirou Diomaye Diakhar Faye discours yi mu def yëpp RAS mais lenn rek moo ko jaaxal. def na discours à la nation tuddul mbiru Casamance ñu ni déet président Bassirou Diomaye Faye le 3 avril def allocution à la nation tuddul mbiru Casamance yeneen sorties yi mu fi def yëpp tuddul mbiru Casamance ba sax d'ailleurs bu ngeen di fàttaliku man def naa fi benn chronique tudde ko la Casamance ne saurait être un sujet tabou pour vous monsieur le président. léegi gars yi ngir yàlla gars yi mais lan moo tax Madiambal Diagne bëgg Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ci Casamance te alors que waa Casamance ñu ngi ci jàmm xam nga kàddu yi mu yëkkati tey man de bu doon may procureur tey ci ngaam ngay fanaan dinaa la woo laaj la lan moo tax nga laaj question yooyu noonu xëy na nag laaj aayul maanaam sénégalais nga comme toutes les sénégalais nga man ak yow a bokk ci réew mi carte d'identité bi nga yor laa yor kon laaj aayul
mais Madiambal Diagne maanaam nit ñi bu nekkee ci jàmm xëy na nga soxora leen jàmm jooju parce que instant bii réew mi dafa am jàmm réew mi dafa neex léegi moom Madiambal Diagne maanaam li Bassirou Diomaye Faye wax lépp moom nee na nice quoi RAS te boo nul woon nice it nice na kon da nga naan nice par force ndax réew mee d'accord ni nice réew mee d'accord ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi ci yoonu defar réew mi mais pourquoi pas nga bàyyi point yi Bassirou Diomaye Faye wax yépp nga concentré wu ci Casamance maanaam am ñoo xam ni tey jii sa kàddu yi nga yëkkati buñ ko waxee buñ ko déggee ni Madiambal Diagne de li mu wax dëgg la wala sax waa MFDC yëg ko commencé maanaam teg nit ñi fitna loolu ngeen di xaar loolu ngeen yàkkamti billaay du ci dal li leen xaw a jaaxal te yéem leen mooy maanaam gouvernement bi daa sendul maanaam fu Baye Bassirou Diomaye Faye ak Baye Sonko toll ci waxtaane réew mi ñoom da leen a ump amuñu benn information Baye Madiambal Diagne bu fekkee da ngay xaar Casamance yëngu nam daan yëngoo wala ngay xaar MFDC yëngal nan daan yëngale luppe nga ci fer pele li Bassirou Diomaye Diakhar Faye di waxtaan ak waa Casamance ak la muy def ak waa Casamance dina la ump loolu moonaam journaliste bu ne mën na koo xam yëg ko ci mim réew ba mu des yow la woon wonni na bu fekkee da ngaa yaakaar ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa toog croiser les bras yaa ngi nax sa bopp mi ngi dox loo yëgul mi ngi dem foo yëgul mi ngi waxit loo yëgul réew mi jàmmi réew mi ngi ciy waslu àq ci wasaayiran ak wa baatiman sa kàddu yi nag bu fekkee da ngaa yaakaar ni boo ko waxee xëy na waa MFDC nan taxaw riposte ni wooy waa ji li mu wax dëgg la luppe nga yow kenn déglootu la waa Casamance ñu ngi ci jàmm di leen nuyuwaale au passage yal na leen jàmm sonal yal na jàmm yàgg ci réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye newoon naa leen pom du new or du përëm wurus du jamaa barke yow mal xuloo jël basar réew mi day neex ba dàq neex bu fekkee nag bataay ay Kalashnikov nga bëgg a dégg luppe bàyyi jee Bassirou Diomaye Faye les Kalashnikov sont déchargés wax dëgg yàlla jeex na loolu jamonoy Ali Sène la woon loolu jamonoy Macky Sall la woon attaque fii dem fii bal yi naaw fii loolu jeex na ci mim réew waaw li la yéem nag li ko yéem mooy maanaam amul benn information fi mu ne nii daa am problème mu bind nii lay def di xiirtal gaa yi ci wax bu doon jamonoy Macky Sall nga gis mu génn tontu ko mu am lu mu bind bës bi naaw waaye luppe Bassirou Diomaye Faye mi ngi dox loo yëgul di wax loo yëgul di def loo yëgul bu fekkee nag Irak ngay xaar Casamance luppe nga ci fair play dégg nga ok ci fair play rek bu fekkee Irak ngay xaar biir Casamance luppe nga parce que jàmmi réew mi arrangé wu leen ndax xam ngeen ni yéen moom benn du ngeen ay opposant réew mi du yéen a koy jël ci loxoy Bassirou Diomaye Diakhar Faye te it du yéen ay opposant yi nga xam ne yéen ay teg pression Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolu da ngeen koy xam ci fair play kon gars yi poursuivront enquête Omar Sow yéy na yàbbi ca Mimi Touré déclaration yi Mimi Touré def bërki démb wax dëgg yàlla da leen koo dagaj Mimi Touré moom warul di gëj a génn da leen koo dagaj sabañ leen ko ba ñu xam ni lépp dëgg la parce que seen soxor gi Mimi da koo xam seen mal gouvernement maanaam yéen Mimi da leen a maîtriser Omar Sow Mimi génn na def déclaration boo xam ni Mimi li mu wax lépp ci xam-xam la ko teg ak niveau ci politique ak am njàngam waaye déglul Omar Sow point ya mu tontu man la ma intéressé laay jël wax naa leen ko chaque jour ni maanaam seeni waxtaan la ma ci intéressé laay jël déglu leen Omar Sow la mu wax nee na Mimi Touré. Mimi boo gisee tey prospéré wul ci biir APR xam nga Macky Sall tamit ku gëm mystique la mooy Mimi Touré dafa xaw am benn gaaf te jàpp naa ne gaaf boobu moo dañagul ci moom xam nga li noonu lu may wax ni c'est sérieux Mimi Touré ku ko dugal sa nguur day yëngatu. ok loolu aussi tamit xam naa ne comme Sonko tamit sama mbokk Joola la am na loo xam ne xam na ko si il doit faire très attention Mimi Touré bu ñu ko dugalee def ko ministre de la justice nous avons eu au départ des problèmes bu ñu ko defee premier ministre ci lañ perdre Dakar perdre élection bu ñu ko defee tamit tête de liste ci lañ jógee ci 100 plus de 100 et quelques députés ñëw ci 81 députés. lépp laal la Sénégal 7 mooy fekk koo xam ni barke rasulillahi mooy fekk nit koo xam ni kenn déglu ko ci réew mi laal la moo ñu yàpp laal la yow sa problème ak invité ay nit ñoo xam ni maanaam laal la tamit yow tamit doo jéem a góorgóorlu nag
yow bu ñu demee compo di nga jël ndaare de bis bu ñu demee ba ne journaliste yi def compo tey yàlla xam na ni boo góorgóorlu di nga jël ndaare parce que yow lan la yow musuma laa gis nga invité nit yow doo invité nit yow doo invité nit te loolu du sa cër Omar Sow bi Mimi Touré génnee def déclaration au lieu que mu wax ci xam-xam tontu Mimi Touré déedéet xam nga lu mu indi Mimi Touré daa ay gaaf xoolal jooju wax ju rëy Mimi Touré daa ay gaaf bañ ko dugalee fii dañoo perte lii bañ ko dugalee fii amuñu lii bañ ko dugalee fii amuñu lii xoolal yooyu wax yu rëy moo lay xamal ni maanaam dof buy politique nag moo gën a mittee nekkal moo gën a naqare nekkal ci réew dof buy politique pour nga opposé wu nee naa leen foog ngeen amee argument foog ngeen am ay argument yéen Sonko jàngal na leen lépp nag topp leen ci ginnaawam rek def ni mu daan def yéen Sonko jàngal na leen lépp yoonu politique Sonko jàngal na leen lépp Sonko est le seul élément bi nga xamante ne mooy génn def déclaration yor dossier bu jóge palais ay loolu bala ngeen ko am parce que gouvernement bi dañ daan seet na gouvernement Baye Macky dañ daan seet na léegi xoolal Omar Sow li mu wax ju rëy ji mu wax yow Mimi Touré génn na wax ak yéen ci xam-xam du ngeen génn tontu ko ci xam-xam xanaa naan ay daa ay gaaf Ousmane Sonko loolu la xam moo tax dugalu ko ci gouvernement bi luppe nga yaa luppe ba monsieur Ndiaye kontaan li tax Mimi Touré maanaam duggagul loolu nga bëgg a xam non doo xam nag Mimi Touré mi ngi ci biir di ci rox-roxi di talax-laxe di rakkami sénégalais xam ngeen li ma leen di wax neewoon naa leen ci live bi bu xaayee rek ñor na jotagul nag bu xaayee rek ñor na am na loo xam ne wax dëgg yàlla junj doy na borom xel Mimi Touré ngi noos bu fekkee da ngeen a bëgg ay chômeur yoo xam ni da ngeen a bëgg ñu jàppale leen ci seen chômé gi ngeen di chômé loolu du yomb Mimi chôméwul te Mimi ba muy politique Omar Sow ba muy politique boobu wax dëgg yàlla foo newoon Mimi ba muy politique dinañ waxante di sa digganteeg yàlla Omar Mimi muy dox ci politique yow fan nga newoon léegi pour saboter Mimi Touré maa ngi dégg ci ay kàddoom mu naan Mimi Touré am na kër goo xamante ni pied dans l'eau la ak xaw ma pied dans lac loolu di argument parce que Mimi Touré ba mu dalee politique ak léegi ba mu dalee fayeeku xaalisu état ak léegi non Mimi Touré nag wax dëgg yàlla bu teddul kon moom dama naan ko carrément bàyyil politique li ñu jaaxal kay ñun mooy yéen ñi ngeen xamante ni maanaam bërki démb lañ leen def ay ministre liggéeyu leen sax ci gouvernement lu mat ñeenti at wala ñaari at doon multimilliardaire ñun loolu moo ñu jaaxal mais Mimi Touré lu mu mën a am ci alal yàlla xam na ni yoon mënu koo topp parce que nag boo bëggee dégg-dëgg yàgg na ci gouvernement yàgg naa liggéey yàgg naa fayeeku salaire te am na nag yenn xeetu salaire yoo xam ne nit bu ko amee di ko fayeeku sax weer wax dëgg yàlla surtout nag jigéen buy liggéey am yenn salaire yi mën naa am lu góor amul mën naa def lu góor deful loolu moom xam ko à part d'aujourd'hui jigéen ju am salaire di liggéey laa la wax de am salaire moo man góor gu am fukki salaire ak juróom parce que nag li ñu sonal ñoom ñun sonalu leen ñoom waaw ñun li ñu sonal ñoom sonalu leen kon Omar Sow yow kay yow sa bopp Omar yow lañ war a taxaw laaj la Omar maanaam yow li nga am ak diggante bi nga génnee primaire ak léegi dugg ci état bëgg a bokk ci les hommes les plus riches de ce pays looloo jaaxal ñëpp te danga cee bari ay morom xam nga xëri mu toog fii di expliquer ñu ne xëri am na kërug 12 milliards wax dëgg yàlla day doy waar looloo dal Omar Sow dal say morom it comprendre ngeen kon li sama maam koccu naan picc mu lakki taat day bëgg morom Mimi Touré barki al du seen morom nag wax nan waxante ne fi ne rek nag soit parlons sérieusement Mimi du seen morom ci dara moo leen ëpp xam-xam moo leen jëkk politique ba muy politique yéen a ngi primaire di jàng kon kooku yow Omar Sow sax da ngaa tuuti ci lijjanti Mimi fan la jëlee li mu yor wala fan la amee li mu yor yow li nga yor foo ko amee yow samay at ku génn say at liy des du bari Omar Sow yaa ma mag nag moom mais du lool yaa ma mag nag mais du lool samay at doublé woo ko ñaari yoon kon li nga yor yow it foo ko jëlee comprendre nga débat boobu boo ci duggee da ngay daanu Mimi Touré dafa dikk waxtaan ak yéen ci xam-xam tontu leen ko ci xam-xam mënoo leen ko tontu ci xam-xam ngeen tëj seen keblon yi parce que Mimi Touré ba muy wax ay këyit la tiim man loolu laa gëm
man loolu laa gëm dowuma wax di sànni Mimi Touré naw mag la du yàq mboob toog na déglu leen yéen ñëpp noté teg bis ñëw mu ubbi ay këyitam def déclaration def conférence de presse man loolu laa gëm nit ki booy wax da ngay indi argument indi teg mais koo xam ne iñaane nga koo déglu ba pare bëgg koo tontu ban sujet foo koy tontoo ak nooy def ba tontu ko ah nooy def ba tontu ko inspiration ngeen yor di waxe seen xalaati bopp te xalaati bopp doxul ci mim réew mi dañuy fexe nu ñu boolee suñuy xalaat defar ko bu leen yaakaar ni nag nii ngeen di waxee nii dañ leen di sippi ci programme réew mi wala dañ leen di bedd déedéet seen kàddu yi am na solo bonne continuation parce que man bu ma sañoon wax dëgg yàlla chaque jour damay am ñoo xam ne dañuy xool li may def di ko critiquer ndax ma mën a gën a góorgóorlu kon encore une fois Omar Sow ñu ngi lay féliciter bu baax a baax a baax. Allo. Merci, on peut